bu sëñ Tuubaa gërëmee ku gërëmul moo xam ku mën a gërëm te du sëñ bi baaxul arrangé wu la. Cheikh Issa Diène lu mu gis keneen lu mu gis sëñ Aliou Touré lu mu gis ku ci nekk dafa am lu ko tegtal Serigne Touba. ñu dem wuti ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te sëñ Touba it wax na ne awliyaa Ilaahi yi ña jëkk ak ña mujj jébbalu nañ ci moom. wala moom mbind ma dama ko gisuma ci photocopie kataballahu tabaraka wa taala anna kaatiba huruf istaslama ilayhi jamiul awliyaa awaahirum wa awaaxirum wala ma naqul. bu fekkee abonné go maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi. waxi sëñ bi loo koy complexé naan dana am ko comprendre mais un giga la moo xam na supprimer ba mu xam fu mu jëm 2 giga la ku sa mémoire ndaw ya wax mais kenn du wàcce di formalité bagage yi sëñ bi ngir nga comprendre. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu chaîne Fahmadina ca kaw. te dara du ci secret nag bu doon secret du ko bind la sëñ bi bëgg ko xam kenn la mu bëggul ko xam kenn xamu ko ni mu def ba sëñ ma samba kan di sëñ ma samba kan sëñ Mbusoo bi di sëñ Mbusoo bi sëñ Mbakki kan ni mi mbooloo di ko topp di ko liggéey lu mu ñaan maam code boobu juxu ko kenn bañ koo séddoo partagé wu waaye li mu bind mu ne fang du secret léegi la nga dégg télé ci télé bi ko naan dama am benn secret boo xam ne nag dama koy bëgg a wax gars yi waaye day secret doonatu ko ba nga loogee ci télé bi naan secret la doonatu secret a sirrun ngay kenn du ko génne. bokk na ci al asharatu mubashara bil janna xanaa kon li ma doon wax léegi sëñ Tuubaa doon gi mu doon yonente bi sëñ Tuubaa am na al asharatu mubashara bil janna kon kenn mënta ramm kenn nag kenn mënta yóbbu fenn ajanaak bis penc nangam ak nangam yooyu yëpp am na ñu teel a jot seen carte libération te demagul bis penc te yonent bi dañ ko caa roy kon léegi fexe ba sa ñoñ mën a bokk ci ashara mubashara moom du bi daa ko xanaa koy am kàttanu mën koo def ak kooku dig mu gëm ko mooy problème. Rasulaay tànn na fukki gaay ne yéen àjjana ngeen di tàmbi directement sëñ Touba tànn fukki gaay sëñ ma sàmba kan ni ca la bokk waaye sëñ Mbakke kan nii mi ca la bokk sëñ Touba ne leen doon leen ci waa àjjana bokk leen ci waa àjjana ñu ne cel mu ne wax leen doon nañ ko ñu ne doon nañ ko kunnaahu doon nañ ko am na ku ñuy wax sëriñ Omar Sarr bi muy ñëwee sëñ Touba di jébbul sëñ bi sëñ Mbakke kan ni la ko boole na ko xamal ko xam-xam yi diine yi ko dugg ci lislaam nu mu war a jëfe mu jàngal ko mu ne ko ëllëg kii yow laa koy laaj yowmal xiyaam sëñ Mbacke gën ne maa ngi sant yàlla ndax yowmal xiyaam danaa gis sëñ Tuubaa sëñ Omar na ko man kay maa war a sant man mii nga xam ne man lañ dénkaane da war maa wone kon kay xoola boobu pas-pas moom am na assurance moom yéemut ci li ko yéem mooy yowmal xiyaam yow laa koy laaj mu wóor ko ne dana gis sëñ Tuubaa te yowmal xiyaam moom gis sëñ Tuubaa problème yim war a régler dafa bari te du ko yomba gis xool ko ci sëñ Muntaxa mii rek man ngaa yor xaalis mënoo koo gis man nga koo jàngati ci àdduna lu yomb la waxuma bis penc na nga xam ne hunaa ko yura fadl Cheikh al Xadim ka shamsu duha day mel ni jant bu ne fan bu gaa ñëpp teewee bis penc dëgg la ñuy xam darajaam ak meloom Cheikhul Xadim kon gis nga pas-pas boobu mag ñi doon am ak nit ñi dëgëre mu daan bindal Serigne Touba ki dàq bind ku koy bindal ku ne jàmbaar la waaye lu ko sëñ Touba seereel keroog ba mu yónnee sëñ Moussa Alima ca mbind moomee mu ne dama ko doon toppaat ba xam wér na sëñ Touba ne sëñ Mbacke kan ni mbindam saa yu ko bindee wér na yëru toppaat sëñ bi ko waxal kon xanaa kooku xam na mbind kuy teg alxuraan sëb dënn arafee di samba moom alxuraan moo tax mu man lool ab kaamil réew mi daanan ko fi jaay ñetti dërëm di wër Kajoor ak Bawol kenn du jaral ab kaamil wër nañ ci réew mi di ko jaay ba tay li tax ñu ne sëñ Tuubaa borom alxuraan waxuma bâtiment mais sayir maa rek sëñ Tuubaa ko moom junniy kaamil la daan jënd par bis sax la muy jub daga nee na juróom-ñetti téeméeri kaamil jënd na ko ci benn bis te naar yi dañ daan baagante loolu Mouhamadul Hasan wax ne ku yor sa njëg téyeel ku jëndut yaa xam ginnaaw sëñ Tuubaa nga maa in ubaali ida ma danna suu maali anni bi ajri xatti mashabil xaali ma daama qawsul wara hayyan yubajjiluhu haqqan wa yabdulu fi ghali al mal fi kulli yawmin tuwaffi alfa mansali tutla bi amsaliha min ba'di amsali wallahi ma zaadahu illa biha sharafa wa basir ma lam tanal ko fa bazali ku ñëw yor sab kaamil mu jënd ko taral la moo tax mu moom alquran daan ko bindulu sëñ Mbacke kan ni mi wax nañ ne juróom benn fukki kaamil ak ñett bindal na ko sëñ Tuubaa benn kaamil bi rek mën naa ramu adduna waxuma laak nag ëllëg waaye la ca gën a yéeme nag te ku bokk ci moom loola di bor boo mën ta fay sëñ Tuubaa boole na ko ci waa àjjana moom ba no ashara mubashara bil janna assuré na
yow mal xiyaam it assuré na sëñ Mbàkke Kan dana gis sëñ Tuubaa ndax dénk na ko lu mu koy laaj te du ko batal waaye xoolal moom ba muy faggulu njabootam bindul kaamil bind ca fegg wa maa ngi bind leetar bii fegg wi mu bind ci kaamil bi wax ne maa ngi ko jëmee sama sëriñ sama nijaay sama soppe sama xarit bu dëkk ki nga xam ne mooy raisu ru'asa wa rajaul muminina wal muminat xoolal ni mu ko kañee raisu ru'asa njiit yëpp bu nee ca kanam sëñ Tuubaa ne ci seen kanam loolu sëñ Mbàkke Kan di wax di yaakaar yi way gëm yu góor yi ak way yu gëm yu jigéen yi mu ne Cheikh Mouhamadul Mbakki mooy Serigne Touba moom waaye xoolal lim ñaan Serigne Touba ci loolu maa ngi ñaan yow Serigne Touba maa ngi sakku ci yow ci sama njaboot ak ku bokk sama gaño ak lu bokk ci man mu bokk ci ñay tabbi àjjana ëllëg te kenn du leen xisaab ci adduna ak ci àllaaxira bokk yi ku la faggul lii ku dem ci ab teen am goj am baag teen bi dayul mu mën a jukki xetti la sa paan ba ngay naan guux boo guux war nga ko fàtte ku ñaanal maanaam ku bokk ci sëñ Mbàkke Kan mënoo koo fayeti ci dunya wa aaxira mën taam bokk yi xoolal loolu ni mu réyee watlub min rabbika an tatlubi lii wa jami ixwati min alwahaabi an takuna min alladina yadxuluna jannat bi xayri xisaabi fi daarayni subhanallah ñooñu dañoo faggul seen bopp moo ne al asharatu mubashara boobee doyoon na ak yóbbal ginnaaw ab soppe day rammu soppe ab xarit di rammu xarit dëkkandoo di rammu dëkkandoo waaye maam mën a rammu sët moom mu fexee ba faggul ak njabootam loola mucc tey ak mucc ëllëg ku am jooju maam de xam nga ne yow am nga maam ju mat moo tax bu la benn waaye dee xiixaan boo ko gestoo xamoo li nga am koo xam ne bu ne la woon kaay doon ko ci comportement nga lang ngir ñàkk setam ak xati yéeréem ak ñàkk situation bu lijjën am na ñooñ dee doon leen doon baqi ko gën man am na ñooñ mun proposé woon ne kaay leen doon leen gànna ak dem baqi ma ne leen coono bi day bëri naa dem dallu ji rek fas yéene ma leen a doon li ma gis ci ñoom ci taq ak tilim ak bari problème stress bu metti boobu ak jàmm ji ma ne dem tëdd dama ko gënal xaar fas yéene ma leen a doon rawatina ku sa maam dugal demande boo xam ne dañ ko exécuté sëñ bi loolu du caaxaan sëñ Mbàkke Kan sëñ Mbàkke Saani gis naa wax naa ko keroog jot naa bi sëñ Seexuna ñëw ñëwee jox naa leen sëñ Sidinaar Jaan lettre bu yéeme bu mu bind ci sëñ Cheikh Issa Diagne nga xam sëñ Mbàkke Saani la ca def imaam waaye ca biir lettre bi dafa wax ne ku miin jataayu sëñ Tuubaa daal miin nga ba tey mu ne Issa Diagne lu wax dëgg la xoolal mag ñi niñ laa biiree woon mag ñi dañoo nawante woon moo tax ñuy mag ñi dañoo nawante woon moo tax ñu bëggante ñun dañoo ñeente moo tax ñu iñaanante aboneel fi ne gottee gi xew ci biir bokk yeeg yàqante geeg yëpp addunaa ko waral waaye bët bu sëgg gotti ku la gën a jub dàq laa jaamu yàlla waaye day am barke boo amut ñu ko topp la même boo doonee sëriñ di tëju demoo fenn sax ñuy pandang ngi boo gisee ne sëñ diw di dem fenn waaye da demul day kii rek waaye tëju gi doo nga leen dérange li ngay tëju yow it boo dee tëju kuy génn di dox yitteem yow demoo fenn yaa ngi toog bu nee diw moom it moom ku am yitte la di dem ci bokk ya nga ne moom day taxawaalu rek xam nga kañ la jamonoy jag kii tëju boo ko tuddalee kilib tëju mu sikkal ko kuy tëju xasante mel lay yàqante geeg gottante gi mag ñi nag meluñu woon noonu mag ñi dañoo nawante woon moo tax ñu bëggante ñun nag dañoo ñeente nu këram ga mel ak daka tool yaag wata bu mu yor fan yéeg sa waay moom ndax nu mu def ak nguur geeg déggoon ak ñoom ak yooyu rek la ñuy waxtaan loolu iñaan lay jur waaye mag ñi dañ daan def noo def ak téereb yàlla ana tool ya ndaka nangam yooyu ñu daan dund tey ci dëkk bii sëñ Mbàkke Saani sañ sëñ Mbàkke Kan sos ko kun ko bëggoon a miirloo ci sët yi li des sa àdduna lépp ci dajale ngay waxuma la nag gor ko yow defar fu nit di fi liggéey ay addiya di jébbal njabootu Sëriñ Tuubaa mag ñi seenu njàmbaar kenn mënu leen a jot kenn du ñoom ci pas-pas bu dëgg ba noppi doy na ci seere yi Cheikh Mamadou Moustapha ba mu ko yóbboo njaaree mu nekk imam lu mu wax kum jiite mel na ni Sëriñ Tuubaa la jiite Cheikh Moustapha laa yantiqu anil hawa ñoo am na Cheikh Moustapha du waxantu ci bakkan waaye koo ko tànn ba mu doon di Sëriñ Mbàkke Buso xam na kan mooy Sëriñ Tuubaa xam na kan mooy Sëriñ Mbàkke Saani bokk na ci tawfeexam moom Cheikh Massamba Mbacke diiwaan yi Serigne Touba yi mu jëlee woon ci géej gi ba ñëw ba mu ñëwee gànnaar ba ñëw diiwaan yooyu ñoom ñaar ñoo ko sotti xoolal yaxal genn bindu Serigne Touba ay suxuri at aw kutibat aw moo koy rat yooyee tiyaaba kenn xamul nu mu tam te moo ne ni sëñ Mbacke Kan meloon
jaar ci xam-xam jaar ci géej xam-xam yi ba fees dell tàggatu ci Serigne Touba ba jeex takk ak melokaan ak ngërëm yu dul dakk loola bokk yi dara du ko fooyee te ngërëmul yàlla ay caaxaan du ko maye. te lan mooy maye ngërëmul yàlla Serigne Touba waxoon na yaa taaliban ridal ilahi wa nabi wa tabtagi naylal muna wa xayra suul ridal ilahi wa ridal nabi fi amalin bi shar'il mardi loolay maye ngërëmul yàlla. kon ku am ku baax na nga ko téye ku am ku baax na nga ko jàpp mag ñi ñoo nekk ci dëgg ñooy original koo dégg mu naan bu ma fekkee woon jamonoy Sëñ Tuuba te course bi mu nekk réew kenn mbappat mi ku ci daanu boo demoon ci grand combat da ngay bari defet rek xam nga ne ko fokk bokk ak seen mbakki bu su ab ëtt bokk ak seen mbakki kan ni ëtt seen ma sàmba kan ni ab ëtt mag ñooñu nga bokk ak ñoom lañ doon boo xante di ko wut ci Sëriñ Tuuba kenn sooyu ke ñooñu lañ war a fàttali ko di ko waxtaane ñooy modèle l'islam ñooy modèle yi diine ñooy ñi nit ñi war a jàngale ñu xam ko ku ca bokk am nga sag bu rëy am nga melokaan wu rëy adduna bi nag dafa soppiku yëf yi jaxasoo nit ñi jàpp ne nangam ak nangam ak nangam ku def diine jàpp ne diine lii la fekk diine ju leer ku koy wut ñëwal ci Serigne Touba ñëwal ci njabootu Serigne Touba jàngaleel ci diine masala mu la neex na bàyyi ko fu ne ñëw ci Serigne Touba boo demoon Arabie Saoudite Sëñ Touba noonu dañoo complexé mais bi naar yi am jaaxle ci Sëñ Touba lañ doon yónnee Omarul Kurdi lu ko fendi woon bataaxalam bi lu ko indi woon lu tax mu doon ñaanlu te tey jii dañu war di nettali lool Sëñ Touba ko def nuurul wilayat satihul burhan yaxzalahu mutanawir afad fanzur lahu mutajalliyan fi wacci man jalla suwal jahli fi sudan sakal akram cheikh ahmadou man gada mutarabbiyan bi ahmad shukran sayqu tariqatu wa haqiqatu wa huda hadi wa rabbil haqq wal iman ci lii la doon wommate ci lii la doon yare ci lii la tegoon nit ñi ba eggale leen fa nekkoon Sëñ Tuubaa wàcc na ñim defar yar leen wàcc nañ ku bëgg a yàq noo war a lan ku naan la kaay nu weccoo ku ne lam yor du ko neexul waaye xam nga ne koo xam ne boo santaane xoola tey xel koom ji ñu nekk ni mu mel xoola daje bii tey ni mu mel yow mënoo woote ba kenn daje mooy tax ngay dàqu daje nangam du diine yonent bi bu yëlloowul màggal daje jokk ak bokk bokkul ci diine jokk bokk daje sëñ Mbàkke Kanni bii jokk bokk la de ay bokk la dañ fi daje xamante loolu du diine leele du diine jàngal Alxuraan du diine fàttalee ci diine ndax diine lay biral du diine yooyu boo ko daqee nag ne bidaa la kon yow lan mooy sa diine benn hadiis ngay bokkal rek kullu bid'atin dalaal ak man ahdasa fi amrinaa maa laysa minhu warad d'accord dañ fii amrinaa maa laysa minhu la waaye nag alxuraan xanaa ci minhu moom jàng alxuraan bokk ci yi amutoon ginnaaw rasulullah lu ne gàññe la du jeex julli ci géej gi lu mu doon moom bidaa la wala lan lañ koy jàppe ku ko def sunna yi doo ko def yow géej gaal